yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot. jërëjëf jëf As-Samadiyya TV ba tey noo ngi ci tool yi rek di ànd ak yéen di wër liggéey bi di nemmeeku fi mu toll ak ni nga xam ne noonu la ko taalibe yi di defee gis ngeen bu baax a baax ni nga xam ne noonu la ñu dogoo ci liggéey bi ngir fas yéene rek ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu mbokk yi nag yegsi nañu fi nga xam ne fii la imaam sëriñ Mbacke Abdourahmane dal xam ngeen ne moom it ci njaboot gi la waaye itam di kenn ci jëwriñu liggéey bi nu fekk ko fii nga xam ne kon fii la dal bëgg a yëg seq ak moom rek ay kaddu bu ko defee nag daanaka kaddu yu soññee lay doon ci liggéey bi ci boppam nga xam ne jëwriñ la ci waaye itam nag wax nu njariñ li nga xam ne warees na koo mën a mànge fii nga xam ne moom la ñu ñëw ci pàkk bi nga xam ne moom la ñu tuddee Rawdu Rayaahiin te Serigne Cheikh jël ko ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké imaam kon noo ngi lay jëbbal kàddu gi di la ndokkeel bu baax a baax ci jéego yi nga def tey ngir agsi ci liggéey bi ànd kook Serigne Cheikh Mbacké ak njaboot gi bu ko defee nag nga wax nu dëgg-dëgg liggéey bi naka ngeen ci sooboo waaye itam njariñul li nga xam ne moo di tarbiya ci ab tënk luñ ci mën a xam rek ngir mën koo barkeloo dolli ko waat ko ci suñu jëmm yi ngir bu sëriñ bi wooteetee ñu xam lañ ca mën a fekk ci njëriñ ñu góorgóorlu ngir dem ci liggéey ba defe ko ni ko sëriñ bi bëggee bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi ajmain sëriñ Bachir maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi topp ëttub xam-xam bi di As-Samadiyya di leen siyaare di leen dalal jàmm ci ni nga ko waxee fii ci daaray Serigne Touba ji nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Khadir mooy jëriñ ji di Rawdu Rayaahiin tur wi di daaray Serigne Touba joo xam ne bu yàgg la ko amoon Serigne Saliou rafatale ko Serigne Cheikh mu tudde ko béréb bi mu nekk fi nag di fi liggéeyal yàlla ci yar njaboot gi jàngal leen yar leen ak tàggat leen ci lu baax te jii nag mu woote woon fi ab liggéey boo xam ne ci ruuj ak gor la. te ku xam diine xam ne diine liggéey la santaane ci jaamu yàlla la bokk Serigne Touba ñëw radiyallahu anhu bi mu wooteem bu am solo bi ci ndigal boromam kenn yim sampe woote bi liggéey ci la bokk dañuy jaamu yàlla di liggéey ngir jariñu ak jariñe moo tax képp ku bokk ci moom da nga fonk liggéey Serigne Cheikh ci loolu la nekk ba tax mu am ndigal ñëw fii ànd fekk njaboot gi dafa liggéeyal yàlla waaye su lu mel ni amee nag bu bëgg liggéey bi gën a jàpp ni tax mu woote taalibe yi xarit yi wëllëre yi ñu ànd ak ñëw jàppale ko ci liggéey bi ngir mu yemb ba liñ fi baara def ci liggéeyal yàlla ñu mën ko fay def muy lu am solo loo xam ne day dugg ci biir rek loolu nga wax léegi muy tarbiya mooy li sëriñ bi woote woon ci ndigalul boromam dañ ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma rabbi mooy yar leen tarbiya nag mooy defar nit doomu aadama su juddoo mën naa doon lu ne maanaam noppi na ngir nekk lu ne waaye nag dañ ko ci def sëriñ bi nag ñëw jaare leen ci yoon woo xam ne bu noppee ci ñoom lépp lu doon défaut da ko dindi ci ñoom waaye lépp luñ gënee danañ la ko takkal li ñuy tuddee taxaliya mooy jiitu fóot leen bañ set daf leen taxalee muy duy leen bañ fees loolu nag bokk na ci yañ koy defee jàng alxuraan jàng xam-xam waaye tarbiya leen ci liggéey ci tudd yàlla ci naafila ci wérd yu baax yëpp liggéey bii ni ci la bokk ay te mbooleem liggéey yëpp baax de waaye liggéey tool am mbàyyi ci gën mu ci ëpp tuyaaba mu ci ëpp njariñ mu ci gën a yaatu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam nee na ku ji ab ku bay dara wala nga jëmbat dara njanaaw wala rab bu ca lekk ab saraxal doon ñel la maanaam mbay peine perdue amu ci gis nga boo bayoon ba mbay mi àgg lépp gàntu it lépp yiw la ndax melentaan ci lekk wala sànqaleñ ja tuyaaba duñ lay bindal la loolu mag ñi xamoon ba ñoom ñëpp ñu wuti tool di ci liggéey bu ko defee nag liggéeyu yàlla bu toll nii it képp ku ci seq ab jéego yaa nga ci yoon wut lu baax ndax fii xidma la fi sëriñ bi def xidma nag mooy ngay jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ndax li fi ñore lépp jaamu yàlla yi dellu daare alxuraan fi nekk ku ne jàng alxuraan di ko mokkal di jàng xam-xam waaye ñu leen tërbee di leen tàggat ci liggéey ba ku fi jógee boo liggéey foo dem man faa nekk da ngay bokk ci ñi nga xam ne da nga am waaye doon indi ndax yonent yàlla moom moo ne woon saa bu ñaari loxo jooyandee loxo bu féete kaw moo gën bu féete suuf kon di joxe moo gën di laaj
Sëriñ Tuubaa it jàngale woon ne na ngeen góorgóorlu ci liggéey ndax ngeen mën a sàmm seen ngor ndax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa te ku la manal sañal la yàlla na doon ko la war sañal loolu la yaroon ni mag ñi ba tax kilifa yi ci ñëpp fonk liggéey bëgg liggéey yëpp baax nag waaye fonk mbay rawatina mbay mi nga xam ne wax naa léegi li ci nekk ci ay yiw boo xam ne li ñuy jariñu ci kaw moo ci gën a néew ndax fam suuf fi ma nakk bi waaw suñu borom moo wax ne daa bind suuf ci anam goo xam ne dem leen ngeen jëlee li fa nekk huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha yàlla nee na ci suuf la ñu jëlee waaye moo bëggee ñu dundal suuf nag la ci gën a am solo tàmbale ci mooy fexe ba li na ci biir suuf ñu jariñoo ko génne ko mbay ci ëpp solo fii nag tool yi yaatu la waaye sëriñ Cheikh xeeti mbay yëpp la fi bay waaye boole ko yar bi ak njàng mi loolu daal moo ñu fi indi sëriñ Bassirou ñu ànd ak mbokk yeeg taalib yëpp nag ñëw fii ci ànd ak sunu kilifa sëriñ Alaaji Mbàkke mi nga xam ne mooy taawu sama wayjur ak sëriñ Cheikh Mbacke Ngaye maa ànd ak sama rak sëriñ Ndaam sëriñ ñaar yi dafa génn waaye nag yabal na mbokk yëpp ak dëkkandoo yi xarit yi ci Darul Minan ci Bayla ci Taïf ñëpp ñu àndoon na ñëw wuy si woote bi ànd na ci liggéey bi di ànd ak xel mu dal ak xol bu sedd nag ndax ku la woo ci loo xam ne njariñ la war ngaa sawar loo xam ne jéego boo ci sëqi jàppal ne tuyaaba la waaw ndax liggéey bu ñu fi sas liggéey yàlla la di fi jàngale di fi yare di fi defar ay nit ku ma sàgg nag yooyu la àggale kon ñaan yàlla nag yàlla barkeel liggéey bi te nangu ko waaye liñ ci yaakaar lépp yàlla jot na ci suñu borom it sàmm sëriñ bi dooleel ko aar ko musal ko wax yàlla ñun ñëpp suñu xool sedd na ci moom ci taxawaay bi rafet ci lim ñu woo lépp suñu njariñ la lim ñu woo lépp diine la ak njub la te loolu la jëlee ci ay waajur moom la jëlee ci sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu kon yàlla gën a yàlla sàmm gën ko barkeel gën ko dooleel. yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot.